ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV ñu leen di dara laaj ci seen jàngatu bés bi tey dañuy ñëw ci benn vidéo de présentation taxaw seetlu boo xam ni balaa ñuy xuus dañ ko bëggoon teel a leeral nekkul une série de vidéos ci les 19 candidats comme ni ñu ko defee woon en 2019 ndax ñaari mbir benn bi mooy ñoo ngi dëgmal élection présidentielle waaye fukki mbër ak juróom-ñeent yi war a jaamarloo demeewuñ à chance égale maanaam yemale amul tukkee ci autorité compétente yi nga xam ne ñoo am devoiru jox candidat bu nekk ak yelleefam loolu li mu jur mooy candidat yëpp a ngi dem ci sénégalais yi ngir ñu xàmmee leen miin seen kanam xam luy seen programme ak seen yéene rawatina ci zone yi gën a sori ci Sénégal waaye kenn lañu privé de liberté pour ay caaxaan ne ko yow doo campagne te moonte mënoon nañ koo may liberté provisoire d'autant plus que ñi ko tuumaaloon ñoo wëlbatiku seetal ko à travers benn loi d'amnistie ñaareel bi muy bi ñu ubbi campagne bu bërki démb ci ñetti minutes yi ñuy jagleel candidat bu nekk pour mu présenter wu wax ak sénégalais yi ñu ne ko yow Bassirou Diomaye Faye duñ la ko may ndax caabi da la féete ginnaaw waaye même sa représentant ki lay teewal di sa directeur de campagne duñ ko bàyyi mu wax ci sa tur lii la Babacar Diagne di directeuru Sénéra ak Racine Talla bi jiite RTS jël comme décision ba tax na ñun waa Xalaat TV ñu jël suñu responsabilité pour li nga xam ni xañ nañ ko kenn ci fukk ak juróom-ñeenti candidats yi ñu defal ko pour réparer injustice bi ñu teg ci kawam boole ko di jëfandikoo jumtukaay yi nga xam ne ñun sénégalais ñoo ko bokk moom maanaam liñ koy def ci suñu tur lañ koy defee lan moo tax bi yoon ñu taxaw ci benn candidat mooy li ñu daloon ci élection présidentielle bu 2019 ba tey la ñuy bañ mu dalaat ñu en 2024 mooy li wolof naan lu mag def ba dee bu dekkee bàyyi ko 2019 dañoo jël candidat bu nekk def taxaw seetlu ci sa profil ak sa programme muy ay heure de recherche ak i montage vidéo yoo xam ne ndeke dañ ko jagleeloon ay tappalekat ay dealer yoo xam ne gannaaw gi dañuy wëlbatiku tayle confiance bi yenn sénégalais yi amoon ci ñoom Idrissa Seck ay weer lañ ci teg Macky Sall nommé ko ci bopp conseil économique social et environnemental Issa Sall ñu nommé ko ministre conseiller Madické Niang gannaaw gi mu ne bàyyi na politique gannaaw ndigalu kilifaam maanaam ndekete 2019 benn candidat bu crédible l'opposition bi amoon te moo ne woon Ousmane Sonko moom rek moo resté constant woy di tegu ci yoon bi mu diggoon ak sénégalais yi loolee jural ko diggante 2019 jàpp 2024 ay persécution ñu tas partem tuumaal ko lu nekk tëj ko prison jàpp ay ñoñom di leen fitnaal waaye muy résister rek ne ak lu mu mën a doon daañu bañ duñu jaay suñu ngor projet bi bu neexee yàlla dina jàll daañu samb suñu ndënd ci nii wala ci nee. may fàttali ni projet bi boo ñu dooree politique ba léegi yéen Sénégalais projet la waxtaan ak yéen waxuma ak yéen nit de musuma leen ne je suis la seule constante ñi ci des ñëpp ay variantes lañ musuma leen ne su dul man c'est le néant moo tax ñun dañu amal solo rek mooy dañu jàllale projet bi buñ ko jàllalee ba noppi ñu dajewaat ñun de l'autre côté xool nu ñuy tojee suñu bopp jël ak nu ñuy defaree réew mi dina am fu ñuy toll projet bi day soxla passeur rek lay soxla waaye tekkiwul ni projet bi tayle nañ ko wala joxe nañ ko wala saraxe nañ ko déedéet kon projet bi mooy suñu yitte ñun projet bi faw mu jàll te du jàll 2029 du jàll 2034 du jàll projet bi dañoo bëgg mu jàll ci 2024 bii ci kattanu yàlla ak bëgg-bëgg Sénégal yi. kooku nag Ousmane Sonko joxoñ ñu naan ko Bassirou Diomaye Faye la ñu bëgg a def taxaw seetlu ci moom mooy kan luy jaar-jaaram ak ndéem mënees na am yaakaar ci moom tey ci jëmm ji lañuy taxaw d'abord beneen vidéo bi ñëw ñu faram fàcc programme bi proposé Sénégalais yi mooy lan point par point parce que fan yi yëpp yenn ci discours yi ñuy dégg mooy wàllu expérience jëm ci wàllu état ndax Sénégal ndaxe bi dafay bari lool ba bëgg nañoo gëmloo Sénégalais yëpp ne pour nga doon président faam nga mës a doon ministre directeur général wala PCA ci benn bërëb liggéeyukaay yi alors que maîtriser fonctionnement wu état wala liggéeyal waa réew mi ajoowul ci nga am jaar-jaar boobu yëpp
exemple bi gën a simple mooy Abdou Diouf ne woon fi président au Sénégal bi muy am ñaar fukki at ak juróom benn lañ ko nommé gouverneur mu jóge foofu nekk directeur cabinet wu Senghor doon secrétaire général ca présidence de la République jiite ministère du plan et de l'industrie laataa mi doon premier ministre mu nekk président au Sénégal diggante janvier 1981 jàpp l'an 2000 fukki at ak juróom-ñeent malgré jaar-jaar bi yépp teewul biñ ko follee dafa ni xamul woon ni sax ni Sénégal dañ fiy jaay takku mbuusu meew buy jar juróomi dërëm maanaam xamul dara ci ni Sénégalais yi di dundee parce que c'est un enfant gâté mooy genre Amadou Ba yi nga xam ni privilège ak nguur lañu xam xamuñ dara ci réew mi. beneen exemple ci wàllu parcours maanaam koo xam ni non seulement li Sénégalais lambda bi di dund ci métit ñàkk ak xëy doom loo dundee da cee jaar mooy Macky Sall rax ci dolli boo jëlee parcours am lépp luy responsabilité te homme d'état war ko mën a yor Sénégal dénk na ko moom Macky Sall nekk na fi directeur général jiite ay ministère doon président assemblée nationale waaye teewul bañ ko falee moo ñu teg li ñu benn président mësul teg te mboolem ñi mës a falu Sénégal moo leen ëppoon parcours ci wàllu état maanaam jaar-jaar laataa ñuy doon président waaye moo ci gën a yées tey mi ngi dem bàyyi ñoog boru 13 331 milliards yoo xam ne ñun ñoo koy fay te xaalis boobu feeñul ci benn sénégalais tey la réew mi gën a ndóol alors que biñ koy dénk Sénégal bor yaa ngi tolloon ci 3041 milliards mu multiplier ko par 4 jël lépp nu ko France moom ak njabootam ak waa partem kon Sénégal nañu bàyyi di naxaate suñu biir du diw mës naa doon directeur général wala ministre ci bërëb sàngam ko moom moo yeeyoo jiite ñu d'ailleurs ci administration bu Sénégal du ministres yi ak directeurs yi ñooy nekk ci terrain bi xam lépp ñu ci bari amuñ les compétences ay nomination politique moo leen fa teg la preuve kuñ ci fal da ngay wuti ay conseiller wala directeur de cabinet bu qualifié am expertise ci domaine biñ la tànn mu lay dimbali ci yenn yi contrairement nag ak Bassirou Diomaye Faye moom dafa pratiquer état mooy secteur bu nekk nga intervenir fa en tant qu'inspecteur xam dugg-duggaat yeeg mbóot yi seeni jafe-jafe ci wàllum koom ak ni ñuy fonctionner. li ñu xam ci biir administration fiscale en termes de secret yoo xamante ne dañ ko xam dans l'exercice de notre fonction parce que man yàlla dafa def bi ma duggee rek dama nekk en contact avec les professions libérales notamment les médecins ma jógee foofu dem centre des grandes entreprises ñu confier ma la gestion du secteur public et parapublic ak des télécommunications ba biñ ñu jëlee foofu yóbbuñu ci brigade financière internationale bu doon vérifier les banques les assurances plus tard ñu yokkal ñu ci les télécommunications les mines et le secteur des hydrocarbures donc bari na banques yoo xamante ne vérifié naa leen bari na société télécommunication yoo xamante ne vérifié naa leen am na ay société hydrocarbures société d'assurance yi ma vérifié bu doon wax rek ci li ma xam kon dina am ñoo xamante ne ils auraient été très gênés parce que li ma xam bari na trop. donc bu dee wàllu parcours ak xam état bu Sénégal rawatina secteur yi gën a am solo ci réew Bassirou Diomaye Faye amul lu muy ñeewee yeneen candidats yi donc loolu faux débat la en plus ñun dañoo gëm ni Sénégal fii mu toll li ñu gën a soxla ci njiit bu weesoo njàngam ak ndax compétent na mooy ndax am nay valeur ndax ragal na yàlla ndax mës nañ koo tudd ci wàllum luubal est-ce que bu ñu xoolee comportement am méngoo nag ku ñu war a dénk li ñëpp bokk. ñun bi ñu décidé wax ci Bassirou Diomaye Faye laataa sax ñuy dem di seet jaar-jaaram ni mu duggee ENA ba xëy doon inspecteur général des impôts jikkoom la ñu njëkk a gëstu d'abord mooy kan ndax ku ñu mën a wóolu la. dama tànn Bassirou ci critères yi ma jiital léegi mooy bu ci njëkk mooy lan mooy profilu Bassirou Diomaye ku ñu ne jàng na sans faute ba am maîtrise. def concours école bi ñu ne moo gën a kawe ci administration sénégalaise muy ENA réussir ko def sa formation génn nekk inspecteur des impôts liggéey fa liggéey bu mucc fay ko ba nekk tey inspecteur principal am ay jaar-jaar yoo xam ne kenn du ko werante ci biir impôt te liggéey ci biir impôt lu mat léegi pratiquement 20 ans te kenn mënul taxaw ne Bassirou Diomaye mus naa jël dërëmu jàmbur wala mus naa jël terrain jàmbur dama ko yàgg wax ci sama bopp noonu ma ko waxee ci sama bopp laa ko mën a waate ci Bassirou Diomaye Faye jëm ni moom a gën a jug man kon kooku su dee ci wàllu déontologie mooy loxoy set
féete na boor su dee ci wàllu xam-xam féete na boor ndax ba ñuy formé ñi war a yor état wala ñu formé Bassirou Diomaye Faye te mu liggéey nag en tant que haut fonctionnaire ci état boobu ba léegi di xale boo xam ni ku ko xam rek intelligence am nga ko nawee Bassirou est un homme extrêmement brillant. donc ki joxoñ Bassirou Diomaye Faye sénégalais yi ne maay moom mooy man lii la seede ci jëmm ji maanaam mboolem lu sénégalais di dégg ci Ousmane Sonko naan def na 15 ans impôt domaine kenn mësu koo ger ceytu na entreprise yi gën a mag Sénégal fayloo leen ay milliards yu dugg ci keesu réew mi tamul kenn ku mës a jaar ak moom fenn jikko yooyu moo nekk ci Bassirou Diomaye Faye Bassirou nekk na inspecteur général des impôts pendant des années dugal ay milliards ci budget wu Sénégal moom itam te benn entreprise mësu ko corrompre ku jubla te loolu daan ci ñëw waaye itam ku yéwén la maanaam du koy jiital boppam ci lu ñëpp bokk mbaa di ko boole yootandoo la preuve bi mu amee bëgg bu dugg université jàng wàllum droit ba am maîtrise am dafa defoon ñaari concours benn bi muy ENA école nationale d'administration fi ñuy formé mën nañ ne kàngam yi war a yore réew mi moo xam ci secteur yi ci mel ni douane wàllum diplomatie fiscalité yu ni mel donc Bassirou Diomaye réussir concours boobu noonu waaye au même moment mu bokkoon ci liste doomi aadama yi ñu tànn ngir ñu jogante war pour dugg magistrature mais pour bañ a xañ yeneen candidat yi jàll magistrature boobee alors que moom réussir na concours ENA ba noppi mu effacé wu pour may chance ñeneen ñi. bi ma defee concours magistrature ak ENA ñu def ENA génn ba ñu def test psychotécnique ba ñu def admission yi ba kii génn ba ENA bi génn admission définitive yi donc j'étais classé de sorte à pouvoir faire toutes les régies par rapport à l'offre d'emploi yu amoon nombre de places yi ci instant boobu nag lañ ma woowee fekk ne dem naa village ci sama mariage yu benn xarit ñu ne ma kii génn nañ admissibilité yi génn nañu et admissible nga concours magistrature donc ma waroon dem defi admission yi je suis pas parti donc ci laa tànnee ENA je suis même pas allé faire le concours de magistrature je me disais que am na ñoo xamante ne peut-être mën nga dem ñu recalé leen mën nga dem et cetera alors que yow tànn nga li ngay tànn ba pare bon y a plus rien à se prouver wala ma koy prouver ñeneen yi tu voulais un métier tu as le choix entre plusieurs métiers donc am na ñoo xamante ne ils n'ont pas eu cette chance-là avec l'ENA mais qui ont réussi le concours l'admission à la magistrature faut les laisser compétir. donc lii ci grandeur doomi aadama la bokk mooy gis ni lii mooy yóotu am na keneen wala ñeneen ñu ma ko gën a yayoo ma bàyyi kook ñoom comme que yàlla am na lu ma sédd ba noppi lii lañ naan doylu waaye mu am beneen mbir boo xam ni defuloo ci suñu président yi ñun Afrique te jéem nañ ko seet ci Bassirou Diomaye Faye mooy ndax kuy taataan la ak déglu ndax mboolem problème yi ñuy jànkoonteel mooy dañuy fal ñoo xam ni dañoo doyloo seen bopp dañoo rëy duñu déglu kenn mais dañoo suivre kenn koo xam ni moom ak Bassirou Diomaye Faye nekkandoo nañ lu yàgg biir prison muy professeur Cheikh Oumar Diagne mu jëbal yi la kàddu ci moom. nit bu am ngëm-ngëm la Diomaye dafa gëm yàlla te man dama jàpp ni lu bëri lu ñu sonal jamono bii si ñuy jiite. ay nit ñi nga xam ne gëmuñu yàlla. c'est ils ont des orgueils démesurés wala dañoo seen bakkan mu leen sonal fonk ñu doomu aadama Diomaye yàlla daf ko dimbali dafa gëm yàlla c'est quelqu'un bi xam ne lépp delloo na ko yàlla. bu fonk doomu aadama la te ku nangu déglu nit la. mais ñetteel bi Diomaye bu ci xale yi ndaw yi nga xam ne pourtant ils sont pas assez outillés intellectuellement sax mais buy xalaat dara da koy partagé maanaam Cheikh la nga xalaat ci nangam. ma ne ko nangam de pour man lii ak lii ak lii mooy yoon mu ne bon gars yi nañ lii ak lii ma ne ko amoon d'accord ma ci lii ak lii laa wax. dina laaj ñaari ñeenti nit. et il lui arrive très souvent mu la même dama juumoon li ma ko jàppee woon sincèrement c'était pas comme ça donc man naa ko changer man lii laay bind. et loolu qualité la pour man chez un leader c'est quelqu'un qui sait jël compétence su ñëpp baax xam ne moom c'est pas l'alpha et l'oméga de la réflexion mu am nag lenn li nga xam ne lu spécial li nga xam ne loolu nag man laa jàpp ni sax mooy chance bi gën a ngand bi ñu am si Diomaye. muy ban Diomaye nit la bi nga xam ne aujourd'hui la classe politique nu leen ñenn ñi jàppee tënk leen jël leen en otage di leen wan ne maa la defal nangam wala maa tax nga am nangam. lobby yu ngand yi nekk si dëkk bi. Diomaye amul benn lobby bi nga xam ne bàyyi woon na ko xel kenn jàppalewu ko kenn dimbaliwu ko kenn defalu ko dara donc c'est une personne qui sera libre pour mën a porter les vrais changements que nous voulons les vraies réformes que nous voulons pour ce pays moo tax daal vraiment man nee naa gars yi maa ngi si Diomaye. donc ñun dañoo gëm ni Sénégal bu ñu yàlla mayee njiit boo xam ne xeebul xalaatu kenn
te itam du soofantal ay doomi aadama ci seeni doléance kookee du moom la ñuy fal ëllëg mu naan lii yëguma ko woon mbaa lii dañ ma ko doon nëbb. waaye ba tey yow ñoo foofu ci Diomaye ndax dañ koo topp jàngat personnalité bi d'abord ndax comme niñ ko waxee léegi Sénégal ci njub ak ay valeur lañ ko mën a tabaxee faaw ñu rompre tàqali kook yenn comportement yi. ñu déglu également beneen détenu politique muy Babacar Ndiaye mu ne Diomaye même ba ci biir prison bi lekk yeeg yenn produits yi ñu leen di yónnee dafay def kéem kàttanam ba lenn lu ci nekk ñu xam fan lay jaar ak kan moo ci bénéficié wu. fi ñuy waxtaanee ñu oomo daal di ne ma am na benn colis bu ñëw sa tur moo ci nekk ak turu Bassirou Diomaye ñu dugal colis bi mu nekk ay meew yu bëri ay meew ay sukkar affaire yu bëree bëri ñu dem ci néegam mu ne ma séddale ko ma ne ko d'accord automatiquement rek ma commencé woo jeunes yi fa nekkoon détenu politique yi ne leen kaa ñu séddoo Bassirou Diomaye xool ma ne ma Babacar ma ko naa mu ne ma taxawal ma ne ko li xew mu ne ma taxawal looy def nii ma ko damay séddale mu ne ma taxawal ma taxaw Bassirou Diomaye dem jël bic ak feuille rëdd benn tableau ni ma tekkil mbuus yëpp ma tekki ne ko pour lan la mun na ma notel ma article bu ci nekk ñaata lañ ci am nga remplir tableau bi ba mu fees dell ma ne ko bas lii su ma ko naxee def fi dañuy fanaan mun na ma def ko ma jël sama temps di bind pendant 1 heure de temps may noté la dafa bari woon ma pare mu ne ma ñaata détenu politique ñoo fi ne ma wax ko mu ma néeg bu nekk ñaata la am ma wax ko mu ne ma bindal ma bind mu ne ma kaa ñu def la division de façon proportionnelle selon nombre bu nekk ci néeg yi ñu def ñu pare mu ne ma xam lu waral coono bi yëpp mu ne ko lu ko waral mu ne ma gëm naa ni bés bu ñu génnee on doit être en mesure wax ñi dugaloon lii lañ ñu dugaloon naka lañ ko séddoowee te pour ñu mën leen wax lii naka lañ ko séddoowee dañ ko war a bind mu leer am traçabilité mu jaar ci yoon désormais lépp lu fi ñëw comme colis boo koy séddale def ko comme ni mu ko defee soo paree jël feuille bi nga ranger ko bu ñuy génn ñu génn wàlle dossier boobu noonu képp ku fi mës a dugal colis ñu jébal ko ne ko li nga ñuy joxoon kat nii lañ ko séddalee jub weesuwul loolu. donc yaakaar nañ ni lii sénégalais bu nekk la ñuy bàyyi mu interpréter ko boppam maanaam koo xam ne ay bonne volonté ñoo jël ay mbir jox la parce que yaa ngi prison muy ay ndimbal ne laaju ñu la compte rendu maanaam noo ko jëfandikoo seen yoon ci foo koy dugal ñu leen ko jox yéen détenu yi ci xol bu sedd guy waaye yow nga ni déedéet ñoo ñee jox lay mbir te soxla wuñ nga ni leen lii fii laa ko def faaw boo génnee nga rendre leen compte ne leen li ngeen ma joxoon nii laa ko doon jëfandikoo kon kii ku ko dénk li ñëpp bokk mun ngaa nelaw ak xel mu dal te xam ne dërëm bu nekk mën na koo justifier ne fii ak fii la jaar waaye lii lépp nag maanaam jikko yii ñu gis ci Bassirou Diomaye Faye dafa am leneen loo xam ne bokk na ci li tax ñun ñu naw ko mooy fàttewu démb ndax dañ koy baamuwaat ñun Sénégal problème bi ñu am ak suñu politiciens yi mooy ku ci commencé am tuuti carrière joxe nañ léegi exemple Macky Sall li mu dund jaar ci ñàkk xam luy pauvreté maîtriser li village yi di jànkonteel mais ñu mel ni moom ku ci commencé foraatu ak tuut am kër Ndakaaru fàtte nga fa nga jóge woon même bu la yàlla dénkee ay ndombal tànk doo gestu wala fàttaliku li village yi di jànkonteel pour wut ci saafara mais ak kaaw Bassirou Diomaye Faye muy li bépp ndaw Sénégal di rêvé nga jàng fi nga war a jàngee ñu formé la ci benn ci école yi gën a prestigieuse nga génn doon cadre état sa liggéey sax ubbil la possibilité nga mën a def ni yenn ci say naatangoo di def donte du yoon muy ay entreprise di la corrompre pour nga defal leen ay faveur mën a doon milliardaire ci lu gaaw nga lank yam ci li lay fay weer waaye di bàyyi xel cause ñi nga bàyyi ginnaaw te ñuy dund ci situation yu précaire yu doy waar yaakaar nañ ni ku yàgg topp Bassirou Diomaye Faye yaa ngi fàttaliku l'affaire Ndingler bi Babacar Ngom ñëwee ci village yu lëmm ngir foqar ci seen suuf mennam Bassirou Diomaye Faye moo osé woon en tant que politicien jàmmaarloog moom ak état bi koy yombal moom Babacar Ngom muy néewal kàttan ay néew di doole. La seule différence bu am entre aujourd'hui Babacar Ngom et les populations de Ndingler mooy am na moyen yu mu gasee beneen forage pour am ndox ñii di xaar yàlla taw pour am ndox la responsabilité yu kan la
pourquoi état mën a jël 2 milliards 250 millions bu fekkee ne évalué nga le mètre carré dans la zone à 1000 francs jox ko à une entreprise te mënul jël les 2 milliards 250 millions investir ko benn forage pour que béykat yooyu nga xamante ne dañuy xaar nawet ñu mën a béy hors nawet parce que kuy xaar nawet dafa am looy xaaree nawet béykat yi lan la ñuy xaaree nawet ndox parce que mënuñ tawal seen bopp mënuñu bënal seen bopp forage ñii nii yëpp am na ñoo xamante ne bu ku ci dem dëkk ba sa tool nga fa wala sa toolu baay ku laaj ci ñun papier bu tax Babacar Ngom mën a wax tey man maa moom suuf état du la ko jox amul kenn koo xamante ne yaa ngi ci dëkku àll la mën a demander tey titre foncier bu ñu jox la ko lu tax parce que dañoo ndóol pourtant bu ñu leen joxee titre foncier ci seen suuf soosu dinañ ko valoriser dem yóbbu ko banque mën ci am xaalis ñu mën leen defal ay prêt ñu fay mais nanguwuñu defal béykat yi ay titre foncier ñu nangoo defal titre foncier mooy ñu mel ne Babacar Ngom ñi nga xamante ne am nañu xaalis bu pare defal doy pour que rongañu baadoo la continuer di siim cerey buur wala cere koo xamante ne am na xaalis am na daraja ba pare c'est fini tout ça parce que doomu béykat yi dootuñu seetaanati ñu di leen foqati seen suuf di ko jox kenn koo xamante dafa am alal ba pare c'est fini loolu dootul amati. ci combat bi lan moo newoon objectif bu Bassirou Diomaye Faye mooy da ngay dëkk ci village say maam sanc ko di pay téeméeri at mais état dafay lànk ne du leen jox kayit buy mandargaal ni suuf si yéen ko moom tey village yu bari ci Sénégal jamono gi ñuy wax yéen amuñu kayitu kër seeni tool mën nañ koo ñàkk saa su nekk ci bu ko borom doole soxlaa dañuy wañaar seen loxo alors que bu état góorgóorlu woon ba village yi moo xam sa kër ak say tool ñu def le titre foncier nga am say kayit bu dee ay hectares këyit boobu banque boo ko yóbbu ñu lebal ay centaine de millions nga jënd ci ay jumtukaay yu méngoog jamono defar ay forage di bay noor ak nawet waa dëkk ba yëpp am xaalis mais état du ko def da leen di bàyyi ñuy des ci ndóol pour bu ay élection jotee ñu leen di compal ak néew wala di leen naxe ay bourse de sécurité familiale chaque ñetti weer juróomi junni ngir di leen politiquer alors que village yooyu boo leen jàppale woon ci seen activité dootuñu soxlaati ndimbalu état parce que li ñuy am mooy ëpp fuuf bourse bi leen di neexalee dañuy gañ ay millions par at autonomie boobu nag maanaam moom sa bopp boobilee la état bañal ñi dëkk ci village yi ndax buñ ko defee mooy ñàkk nañu leen ci wàllu politique dootuñu topp kenn moo tax ñuy préférer di leen téye ci ñàkk lii moo newoon combat Bassirou Diomaye Faye ci l'affaire Ndingler te solution yi yépp nag daañ ko faram-fàcce ci suñu prochaine vidéo bi ñuy xuus dëggantaan ci programme bi ak yan proposition la candidat Bassirou Diomaye indil Sénégalais yi moo xam ñi ne ci biir réew mi ak waa bitim réew ñi nekk ci village ak ville yi ba ci ñi borom bi nattoo wàllu laago ku ne lan mooy doon sa cër gannaaw ba su dimanche 25 mars 2024 kon taxaw seetlu bi tey loolu woon ñi leen gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf